كتبت اهتز عرش الباقي وسبح الملائكة باقي إذا كتبت اهتز عرش الباقي وسبح الملائكة باقي لسان ذكري وشكري رافعا للعرش والكرسي نورا وافعا ربي منور بنور الوحي وقاد لي غير علوم الموي soxna jaara bu ñu la doon laaj kum doon ne borom yi jikkoo ngi nii yoo xam ne nëbbuwul la ca jikk mooy ko mënoon a julli la soxna jaara juróom fukki julli la daan julli ay nawaafilam ak i faraidam te kaamilu alxuraan bi moo nekkoon naafilam ba noppi moom lay wérde semaine am moom soxna jaaratullahi kaamil bi ba noppi julli yi bu boolee nawaafilam ak i faraidam dana taxawee juróom fukki julli moom soxna jaara dem naa jàkkay Xadija dem naa jàkkay Aysa soxna Aysa waaye ju maam jaara bi boo fa demee doo ko xàmmee loolu waaw nga xam ne maam jaara li mu liggéey xajul ci àddina képp waxuma la àllaaxira gën jëm waaw muy kenn koo xam ni ak baaxam ak mayam ak fàggu téefam kenn ku ko mas a fàggu ci diine amut mu nga dégg sëñ Blaat naa biñ dugalee sëñ Blaat ci bën sëñ Tuubaa ci bënnu Maayomba lenn lu ne fekk nga ko fa ni ko naa la génne mu laajte ndax ndigale yàlla ngeen ci am ñu ni déen mu ne bàyyi leen maag coobara yàlla tey laay xam jaamu yàlla ak ñàkk jaamu yàlla lu muy jëriñ daane ni kon kenn ku ne ci yonante yi ñëw nga ci biir aaya alxuraan yi jëkkanti ko moom sëñ Tuubaa ba aaya bi wala woon yonte yàlla Ibrahima ca bënn ga yaa naaru kooni bardan wa salaama ala Ibrahima ñëw na ci biir bënn ga wax ak sëñ Tuubaa pour mu génne ko sëñ bi ne ko coobare yàlla la fi yebal wala yàlla la yebal ba mag dogalu yàlla bi mu ne bërit mu ne ko niij génne baatin ba def ko ci xaarin wa baddin wa kurbatin na xamin la laalatin arajin wal xam yàllaaw te daa mel ne kullu say in bi am rabbi yi bi mu ñëwee ci bënn gi sëñ bi dugal ko ci wax daa mel ni ku la daay turu rabbi naa xam leen wusooli naa yàllaaw yàllaaw ena fatax naa lakk fat an mu bii nan daal di dugg ci biir mu dugal ko ci waxtoon la naa kulla baabin kunta faatihoo li sali xarati yàlla wan yaakaadu la seen a kabaroo ñëw mu dugal ko ci wax xalatul majnoonin illatil maralil somal jasa may ni wa nuqsaanu yàllaaw rabbi najjinaa mina xawmi saalimiina ñëw mu dugal ko ci wa najjini wa jami al muslimiina man wa najji walidaati amina yàllaaw faatiya falaxi naasi la ñu faja wan xayru naasi ca tooke ja ak la ko làbbe ya liggéeyoon ak walaa yasuuka mina naas sëñ bi dugal ko ci kun mu yi sa lana min sari si asadin maa sari famille wa saril ay ni yàllaaw wa sari sinan wa sari xalqi an siimo maa jëni ti simo yàllaaw ini jaaltu ko nag fii daari ni yaa siqatan es nan asiye nan fi kulmal jaaw yàllaaw ñaari sange yi nee ñuy wax rek bàyyi soxna jaara bàyyi ko Poroxaan ñu sërëx ci bënn ak Maayomba Poroxaan ak Maayomba yéen ñii tukki xam ngeen diggante bi jàpp ca mbaggam ni ko cëpp ci biti ñi ko ñii dañoo bëgg a yàq saab liggéey te ñii tuut nañ ci li yàq saab liggéey dama liggéey li yàlla sa borom sëñ Blaat daa tàng keroog ni jooju jigéen mën naa jur ku yàlla bind ngay daal di xam ne kon ba muy dem kër sëñ Mor Sali la mu noonu Aminata bi jur Rasulullaay bu nu dajewar kër Abdoulaye bàyyi Rasulullaay du jur Rasulullaay may toog waaye dinaa jur koo xam ne ku tudd Rasulullaay tudd ko ñaare la ko am déet te ñett buñ dee tukki nag ki jiitu bu jiitoo bu ñëwee dellusiwaat leen ci kër ga ki des seen ginnaaw day jiitu bu njëkk da ngay wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaay tey da nga naa xaadim Rasulullaay kon kooku mën na mel na nu ne ci yàlla tudd nag jaariyatullaahi jigéen ji dëkkaaleeg sunu borom bokkut ak diyaaleeg sunu borom diyaaleeg sunu borom da ngay wax muy dégg ngay wax muy wax ngay dégg loolu Musaa ko daa def waaye dëkkaaleeg yàlla nag maam jaar la jaariyatullaahi foofu sëñ Basiru sëñ Tuubaa séddee ko Saalum bi ñu ko séddee Saalum addee jooju ngay dégg naan addee bàyyi ko na Saalum
ñëw romb sëriñ Basiru ñëw ci sëñ Tuubaa mu ne delloo leen ko ca Basiru insaara bi dee def nasiru addee jooju ñetti téeméer la woon ak fukk ak fanweer kon ak ñett jàkka la samp ci dëkk woon leen ginnaaw dem doom soxna ya fa nekk doom soxna jàpp leen ñu ne daa mooy xebla kilifa gi ni leen kaay leen jooyanti ko yéen ñi daa mooy xebla te xam xebla gi jooyanti leen ko waaye moom nu nguutalaal ndax xam na ni mbir dina ci xew ndax borom baatin la ba ñu jàppee ci jën yi di warange rek ba ñu jàppee di jooyanti rek naa fee la xeble gi ak fii la xeble gi ne daal la daanu mel ni dénk yu ñu bant yu ñu yett daaw lu alxuraan naa kaanum xusóobun musu naddu waaw koŋ ñu fab addiyee jooju nag indil sëñ Tuubaa ngir mu ñaanal ñooñu sëñ Tuubaa nañ ko delloowaat ca Basiru ndax insa bi dina def nasiru Kawlax lañ ko fekk ci péncam moomu ñu naan Ndorong bi ñëwee ñokk mu ne addiyee ji dem ci sëñ Tuubaa del si wax noonu koy laale ñu ni sëñ Tuubaa moo wax ne nañ la indilaat addiyee ji mu ne kon na ngeen wax li tax mu dem del si ñu ne ko jàkk ca nga sampoon ci dëkk sàngam moom la aw nit ñëw ni daa mooy xebla doon ko war a ngi waaye loolu alxuraan ne kaanum xusoo mosu nattu moom moo leen dal bu fem ne yaakaar nañ ni yàlla bu ñu fa jaaree faatu sëñ bi sunu déedéet duñ fa jaaree faatu bant lu wow wow bu ñu ko gaj falee mu tooy daal di timpas war ca war waay ya ñëw fekk leen ñu tëdd ci wetu jàkka ja ku ne jaaxaan mu fab satalaak boppam roose leen ci bopp bi ba ci tànk yi roose tànk yi ba ci bopp bi ñu jox ximmili ku toog mu ne daa mooy xebla ñu ne fa ñu ko xamul woon de ci Saalum mu daal leen woo ñaar ñu ne mu bokk ñii ñaar ci poqtaanum ndijoor bokk ñii ñaar ci poqtaanum càmmoñ raay seen xar kanam ñu jàlloo Kaaba gi ak Madinatul Munawwara sëñ Bachir ni leen boo leen jotee bu leen weddeeti lu ngeen xamut bu leen deeti jooyante ku leen tut bala ngaa yar kenn da nga yaru bala ngaa jàngal kenn da nga koy ëpp xam-xam bala ngaa may kenn dara da nga koo palal su ma sampee kër buntu kër ga jublu penku soo sa jaaree demoon di joor ñëwoo càmmeñ def mu jub xocc li tubaab naa directement ci biir Kaaba gi ngi dugg moo tax bàyyi ma taar saar cax daa wax ne saap xam-xam man maxtaar saar xam-xamu sëñ Basiru bu sëñ Mbàkke bu sa ca Gede suñu aman matériel defar avion buy naaw bato bi tëmb ci géej gi bàyyi ma taar bi mu demee Màkka dane waaye soxla na ma ko laaj lu waaye laaj mu wax ko dem na fa ba jóge fa dañoo mujj delloo laaj kenn mënu ko laaj lu mu xamut te sëñ Basiru sëriñam sëñ Tuubaa dani man yàllaa ma jàngal te lu ma yàlla jàngal jàngal naa ko Basiru ak Cerno jàngal naa ko bàyyam Cerno ak Basiru كتبت اهتز عرش الباقي وسبح الملائكة باقي soxna si nag ni ñu ko baaxee waxee rek ma busa mooy bàyyam waaye boo ko toppee day dem ba ci sayyidatuna Fatima Zahra di doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ak calalam daanu ji mu mel ne wetam yëpp rek ay tànneef lañu wetam yëpp it ñu daa mokkal alxuraan nañ di dunde sunna di jàng alxuraan di ko jàngale ba mu agsi ci moom waaye muy jëmm joo xam ne jàpp naa ne yaay waajuru borom saam rek doy na sëkk ndam sëñ Tuubaa nag dafa rawum xel waaye yaakaar naa waajuru borom saam rek ko xam borom saam doy na sëkk ñu war a teg soxna Jaara fi ñu ko teg war ko waxtaane sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag dafa rawum xel moom leneen la waaye bokk na ci li ñu war a yéeme soxna si war ko sante te war ko ki gërëme waxtu wu ne
mooy ñoŋal gim ñoŋal mbootum sëriñ bi ba sëriñ bi man fee toog ban mën koo jëriñoo ndax ni sëriñ bi ñëwee ak ni mu ko feeñoo ak fi mu jaar ak moom bu doonutoon kuñ waajal du ko mën a dékku du ko mën a nëbb du ko mën a ñoŋal ba man fee toog ba liggéeyam bi doon jëmm joo xam ne dañ ko yar ci mbañum rus nee bi wax fanaanee julli nangoo liggéey du toppante nangoo weddi jaamu yàlla ba ñi bokkaloon kër gi ñoo ko seere ñoo ko tudde jaara waaye Mariama soxna Mariama Bousso la tudd kooku lu bari war nañ ko roy ci moom waaye bokk na ca fonk kilifa ak nangoo topp kilifaam waaye ñam bokkal kër ga mu di leen liggéeyal jàppe leen ne kilifaam waaye liggéeyal sëñ Mor waaye liggéeyal waa kër sëñ Mor yam bokkaloon sëñ Mor liggéeyal ñëpp moo tax lu mu am jëmb ko yeyoo na ko moo tax mu andi nu Seexul Xadim bisimilah. kon sëriñ bi bala ñoo bàyyi rek mbokk yi nga xam ni fenn fu nekk dañ fay jógee ngir xemmam jëmmi soxna su tedd si ana ban yóbbal nga leen di jox ci ni nga xam ne lañ war a dikkee ci dëkk bu tedd bi. waaw xanaa nag gannaaw bu ñu àndee pas-pas bi leen yëkkati muy siyaare soxna si ak màggal bisam ak mbiram ci ndigalul Seexul Xadim mi fi ne sëñ Tuubaa muy Seex Mamadu Muntaxa te waajuram yeesaloon barab bii muy dox jaari Seex Mamadu Musaa Bachir ci ndigalul ay waajuram moom itam di doxal loola di doxal loolu ba meeg si loxoom mu liggéey fi liggéey bu rëy bii mu fi liggéey ànd koog taalibe bi yëpp ak bokk yëpp jàpp naa ne kuy ñëw ku ne li nga war a njëkk a xinti woo mooy jaayante ñëw fi ba dem te doo fi wax looy tuub doo fi def looy tuub nga xam loolu da nga koy jaayanteeg sa borom diir bi li nga fay ne doo wax baat booy tuub doo fi jëfit jëf jooy tuub ba ca topp mooy nga sàmmonteeg say noo gu ne nga rokkos ko ci aw yiw ba mu fees del ba buy dem yóbbul la loo xam ne dana la amal njariñ fa nga jëm ndax fii du kër gi ëllëg la jaaruwaay rek la bokk na ci yi ma daa laabiire sama bokki taalibe yi ne fu waay mën a ne te nar a ñëw na nga wut ay dog tàmbalee ko fa nga dëkk di ko jox soxna si addiya ba keroog ngay egsi kooku man mu jaayante suratul ixlaas junni yoon ixlaas bu ci ne mu boole ko bisimilah rahmaani rahiim bu ko mënee it mu boole ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin junni yoon bu ko mënee it mu boole ci xasida yi tuxfatul mutadarrin ndax sëriñ bu soobee magi soxna jaara moo ñaanoon sëñ bi mooy ko moo tax wali jut wali li si daani li nasmihi bil amni wa ridwani loolu sëñ bu soobee ko moom moo tax ñu war ci barkeelu sindiit it gis nga li ko ci sëñ bi ñaanal moom soxna si fusti it comme sayyidatuna Maryama la ko sëñ bi way te moom lañ ko tuddee moo tax ñett yooyu toxfatu sindiit yi fusti lu ci waay man ba juróom-ñaari yoon nga da ko jàng ik fii nii itam kooku man donte benn yoon la nga jàng ko yooyu yi nag foo mën a ne moo xam da ngaa ne ci sa kër te mënoo ñëw wala nga ne ci yoon wi te exego wala nga nekk ci kër gi dëkk bi ne ci sa kër te exego ci barab bi dog yi lu ci waaye man nag na ko def jox ko addiya ni nga xam ne nag taamu nañ ko koy siyaara loolu moom dama ko déggee sëñ Ibrahima Boussa moom sëñ Masamba Faati rek sëñ Bakki Boussa mu ne sëñ Abdul Xaadir ko wax dana ànd ak moom di siyaare soxna Aswal ak soxna Jaara bis mu laaj ko mu ne ko boo ñëwee da ngay dem ci wetu penku bu fekkee barab ba nam bindoo may na la ko noonu la ko sëriñ bi waxe da ngay toog ci wetu penku jàkkaarloog soxna si jàng ñetti fatiha ñetti ayatul kursi sóoratu yaasin ba mu jeex nga teg ci sóoratul ixlaas fukki yoon ak ñett teg ci xasid ak ikfini jox ko addiya boo ko mënee na nga randu ba tolloog bopp ba jublu penku ñaan sa borom ci daraje soxna si li nga soxla lépp ci daraje soxna si mu defal la ko noonu la seen faxat waxoon ne nañ ko lay def kon nag loolu maa ngi koy baaxee taalibe yëpp koo xam ne situation siyaare bi nag xat na ba mënoo ko foo toog baax na noo ko defee baax na bu fekkee lii xëy na yëboo alxuraan ba mën a jàng yeesi nit loo mën ci suratul ixlaas nga def ko loo mën ci xasida yi nga def ko boo ko mënutee salaatu ala nabi ñu bari mën nañ ko allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim yomb na loo ca mën rek nga def ko jox ko addiya
la waaye man ci lu baax rek boo ko defee jox ko ba noppi nag ñaanal sa bopp ñaanal say bokk ñaanal sa bokk julit waaye bu leen fàtte ñaanal sa Amadou Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu Seexul Xadim ñëpp maase ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ba mboolem li mu yéenee liggéey sëñ Tuubaa mu mën koo def ni mu ko bëggee te na ànd ko ak moom ak i bokkam ak i taalibeem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi كتبت اهتز عرش الباقي وسبح الملائكة باقي jàng ko jàng fekk la. nee na Serigne Touba moo wax ni fii ci Porokhane ku ni jàng ci soxna si ma fekk la fi. ku ne lañ may wut. ne boo demee ma wuutu la fi. ku ne lañ may wut la wax. ku nekk lañ may wut. mu ni fu nekk lañ may wuutu. waaye ku ne jàng fekk la. waaye ku ne jàng Porokhane moom ma fekk la fi fu nekk lañ may wuutu waaye ku ne jàng Porokhane moom ma fekk la fi. sëñ bi la naan. sëñ bi ne te amuñu lenn lu muy Serigne Touba rek la ñu am. kon ku ko yaakaar. bëgg sa njëriñ. ne da ngaa war a waaxu nag dikk fii ci Porokhane. ndax dikk gii. lu baax la. ne kii nga xam ne moo fi nekk. liggéey boo xam ne bii. benn liggéey yeggu ci. waajuru sëñ gaawaan. ne waajuru sëñ gaawaan. ne dafa am benn bis. Maam Anta Njaay. ñu newoon ci kër gi. ñu newoon ci kër gi. ne mu waxtaan ak ñoom dajale leen. berndeel leen. wax ak ñoom bu baax. ni leen man day. ñëpp dama leen yéene lu baax. ñeen ñëpp dama leen yéene lu baax. bëgg ngeen am ko. bëgg ngeen am ko. ndax loo xam ne lii. ne gis naa nag loo xam ni lii. mënees na cee jëriñu. loolu mooy lan. ne loola mooy lan. ñun ñii fi sa borom bàyyi. ne nun ñii fi sa borom bàyyi. damaa bëgg kenn ku ne. damaa bëgg kenn ku ne. takku. laxasaayu. te la la fa yàlla may. te la la fa yàlla may. ñu xiir ko nag ci ñun ñii fi lu ku nekk la la fa yàlla may ñu xiir ko ci doomi soxna jaare ji. ndax dem na kat. ndax dem na kat. te ku yéex. te ku yéex. mu dem wàcc la fi. kon nag loolu. ne kon nag sëriñ bi ne loolu. ndegam ñooñee. ñoo seetlu woon loolu. ba wax loolu. ne loolu lu baax la. mat na lépp. ne liñ mën a wax ci moom bari na. waaye loolu doy na. soxna yi nga xam ne dañoo am ay borom kër war nañoo xam ne kilifa du tuuti te it ñu xam ne da nga jëfal sa kilifa gi la yàlla booleel muy sa borom kër waaye ngërëmu suñu borom nga ci sàkku te soxna si loolu daana ko doxee moo tax gis nga sax suñu Masamba Mariama bi mu koy jàngal bi mu koy wayal nga xam ne ab dongo la woon bu nekk ci kër suñu morom sati kon xam na soxna si ñoo bokkoon di dund waaye loolu la ko wax mutiatun rabbaha wa cheikha sayidiha ardatu afaaluha lillahi idmana ne kat soxna si ku daa topp yàlla la ku daa sàkku ngërëmul borom kër la mboolem ay jëfam suñ morom sali gërëmoon na ko kon loolu it soxna yi war nañ ko roy bu baax a baax ci loolu moo tax mboolem xissa yi ngay dégg ñu koy net ci diggante ak suñu morom sali yu bari yu muy sàkku ngërëmam rek la yaa ngi gis bi ñu njëkk a wax ci xuru Mbàkke nga xam ne laata ñu dem Porokhane la ci sàkket boobu ñoo xam ne suñu morom sali da koy romb muy am na muy def di bëgg kii mu ne ko teel ma ci niñ waxee nee nañ bi mu demee fàtte na ko wax soxna si daanaka yàgg na fa wala xaw na faa fanaan bi suñ moor génnee ci fajar gi di jàpp fekk muy taw mu ne kokkan la gis luy ñuul mu ne ko mu wax ko ne ko moom soxna Bousso la xam nga soxna Bousso daal nañ ko woowee bu njëkk gis nga sax sëriñ bi ci ay bindam yu njëkk dana ko ci woowee soxna Bousso li jafe woon jigéen ñi daf koo yomb looloo ko tax moo ko may mbaaxam gi ak ku jaar aw yoonam mooy li jëfi jigéen ñi daf koo yomb lan moo jëfi jigéen ñi mooy topp ndigal ak effacé wu ak bëgg nga àndal ak nawloo koy te def ko sëriñ bokk na ci la jëfi jigéen ñi ne ci kër jigéen néew fekk ci la fa nga yéene ko li nga yéene sa bopp ci kër gi dégg ngeen ci nettalikat yi démb ak bërki démb ñu ñuy nettali bés boo xam ne dafa taw matt yi tooy boo amoon gattax mu tooy boo amee këriñ mu tooy te kim nekkal ci kër gi moo aye tey moo war a togg añ yóbbu ca tool ya nee nañu dafa génn ay yéreem teg calal ba
laxas ko ca darab ba xar dencukaay ba mu doon denc ay yéreem jox ko mu def ko mat. loolu jigéen ñi ku bëgg a baax ku ne foofu gis nga li fi seytaan yi liggéey jigéen ñi jàpp nañ ne ku la fekk ci kër gi rek daal di koy déclarer guerre taxawal ci kanamam léeg-léeg bu ñu la ko mayee sax wala bu ñu mayee sa jëkkër ab ñaareel doo wax ne sama jëkkër ji takk nam ñaar dañ naan la takkal nañ la wujj mel ni yow yaa moom wujj wi donc yooyu moo ko mayoon mbaaxam googu di royukaay lool radiyallahu anha. dafa am benn timis mu xiin lool xaw a yëngu di ngelaw maam Mor Anta Sali wax maam Jaara Buso ne ko soxna Mariyaamu mu ni Mbàkke Balla mu ne ko kaay nga téyel ma sàkket wii ma wuti buum takk ko moo gën a wóor bala muy taw ndax nawetal na maam Jaara Buso jàppal ko ci peru sàkket wi maam Mor Anta Sali dugg ci keesam lii dal ñépp dal ko mu fàtte ko fa ba guddi gi jàll ba fajar taw bépp di sotti ko ci kaw maam Mariama Bousso nanguwut a bàyyi sàkket bi ba suba maam Mor Anta Sali génne ci kees gi di wuti ci satala ngir jàpp fajar gi romb maam Mariama Bousso mu taxaw mu ni kii ko mu doon mu ni soxna Mariama mu ni ko man ci mu ni ko sam ana looy def fii mu ni démb ci timis de Mbàkke yaaram yaa waxoon naa la téyel sàkket yi te démb ak tey damaa déggul nga ni naa bàyyi sañu maa bàyyi ma taxawoon di la xaar kooku ku ko sa soxna defal nga xam ni nangul na la foofa nag rongo ñam toq ngir ragal yàllaam ndax man nii ma sama soxna déggale ndax man déggale naa ni yàlla mu ni allahu akbar jigéen a ngi baax ba tey soxna Mariyaama mu ni Mbàkke taw bépp taw na ko sa kaw démb guddi gépp ngir topp sama ndigal te xam nga ni ci ndigalu yàlla laa nekk ak jàngale alquran maa ngi dogg nag ci barkeb alquran yàlla nee na ku bég ci sa soxna boo ko gërëmee mu gërëm maa ngi lay ñaanal li mu taw démb ci àdduna pepp suuf yi laal suuf sépp yàlla na nga am doom joo xam ne bu ñëwee ruu yi aju ci moom topp ko ci yoonu yàlla ci yoonu Moustapha dina toll ni kem pepp ndox yi taw démb yàlla na laaj bi ndax am na ko mu déet defe naa sëñ Tuubaa moom ñépp a ko topp nga dem France nga dem Espagne nga dem Italie nga dem Angleterre nga dem Amérique nga dem Asie nga dem Océanie nga dem Afrique centrale fépp ñu ngi defar ay këri sëñ Tuubaa di waxtaane mbiram mu am bis bu kenn mësta am ci màggalu Tuuba am jumaa ju kenn mësta am defar ndongo yu kenn mësta defar kon nag loolu lépp liggéeyu wéejur bu baax da caa bokk muy liggéey soxna Mariama Bousso kon lu wér la sàkket waa nga amee woon Xuru Mbàkke